Abonnez-vous sur Hamalma TV ngir jëmmal kàddu mag ñi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما mbokki jullit seen mbokk seen xarit imam Youssoupha Niang mooy dellu seen yéen seen waxtaanu suba teel comme ni mu koy faral defee suba gu nekk gannaaw bi ñu sant yàlla julli ci alayhi salaatu wasalaam ñuy dénkante ragal yàlla ak topp yàlla an abi hurayrata radiyallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man amana billahi wa bi rasulihi wa aqaama salaat wa saama ramadan kaana haqqan ala allahi an yudxiluhu aljanna jaahada fi sabilillah aw jalasa fi ardihi lati wulidu fiha fa qaala ya rasulallah afala nubassiru naasa qaal mbokki julli di jële nañ ci abi hurayrata mu ni jële na ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu ni képp koo nga xam ni gëm nga yàlla gëm yonentam alayhi salaatu wasalaam taxawal julli woor weeru koor mu nekk dëgg ci yow kooku daal moo dugg aljanna donte demul jihaad fi sabilillah donte ma nga toog biir këram donte ma nga ci biir këram toog kooku daal bàyyil xel ni bégal nañ ko ci aljanna waaw yonent ali ñu laaj alayhi salaatu wasalaam mu ni kooku bégal nañ ko ci aljanna nit kooku daal moo texe ndax àjjana nekk na téeméeri daraja te waajal nañ ko ci ñi nga xam ni ñooy jihaad fi sabilillah ak ñi nga xam ni dañoo taxawal julli ñi nga xam ni dañuy woor weeru koor ñi nga xam ni dañuy dénkante ragal yàlla ak topp yàlla ñooñu daal nañ bàyyi xel ne ña nga jëm àjjanay firdaws masha Allah kon mbokk yi nañ leen di bari lu ñuy ñaan àjjanay firdaws ndax àjjanay firdaws ku koy képp koo xam ni ñaan nga ko insha allahu taala yàlla dana la ko may te àjjanay firdaws nag doy na waar masha Allah waaw àjjana la joo xam ni daal dafay mel na diggante asamaan ak suuf kon lu yaatu la yoo nga xam ni mbég ma ak mbégte ma doy na waar àjjanay firdaws nekk na loo nga xam ni ay dex ay lanhaar ay anhaaru ay dex da cay daw ci biir comme naka hadiis ba waxe inna fi jannati mi'ata darajati a'addaha laahu lil mujahidina fi sabilillah ma bayna darajatayni kama bayna as-samaa'i wal ard fa iza sa'altumullah fas'alu kon nañ ko laaj yàlla mu jox ñu ko àjjana firdaws fa innahu awsatul jannati wa a'lal jannati uraahu fawqahu arsu rahman wa minhu tafjaru anhaarul janna waaw kon masha Allah kon àjjanay firdaws jar naa ñaan àjjana joo nga xam ni day ball ay dex àjjana joo nga xam ni warkal la mënuñu la ko misaal te képp koo xam ni yaa ngi koy ñaan bi nga taxawalee julli woor weeru koor natt asaka dem màkka li la war sa diggante sa borom lépp nga nekk ci rafetal di def lu baax di sàbbal yàlla suba ak ngoon bàyyil xel ni àjjana jooju yow yaa ko dëkke kon nañ leen di sàbbal yàlla suba ak ngoon góorgóorlu ci weeru koor wi rafetal ko rafetal suñuy koor rafetal suñuy naafila bàyyi lépp loo nga xam ni lu ñu nu tere la te lépp lu ñu nu sant ñu nekk ci guddeeg bëccëg tey ñaan aljanay firdaws ci yeneeni hadis nee na yonent alayhi salaatu wasalaam foofa lay dëkke kon képp koo xam ne yaa ngi ñaan aljanay firdaws da nga dëkk alayhi salaatu wasalaam seen mbokk seen xarit imam Youssoupha Niang moo nekkoon ci waxukaay bi in uridu illa al islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh